asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Depuis démb maa ngi bëgg def vidéo bii nii waaye xat rek ak jàpp moom moo tax mënuma ko woon def. Dama nekk nii si yoon sax waaye ma ne donte guddi na naa ko def rek ndax mën naa am ay nit jëriñoo ci li ma bëggoon a wax moom mooy que ne mooy ci mbirum lii ñuy wax jàng xasida nga xamante da ngay gis côté bi ma nekkee bëri na ay ndaw yoo xamante ne dañoo bëgg lu baax ndeysaan waaye li Abdullah ibn Mas'ud waxoon rek ne kam min muridin xayri lam yusibuhu, ñaata ci ay nit ay taalibe ñoo bëgg lu baax te duñ ci jot duñu ko am. C'est parce que lan la bëgg nañ lu baax waaye xamuñu lan mooy lu baax. kon bëgg lu baax rek doyul waaye nag nga xam lu baax moom bokk na ci li ëpp solo pour su ko defee nga xamante ni loo jëf yàlla dala koy nangul. léegi xale yi dañoo jógtee ay jàng xasida yu demee noonu te loolu noonu amul tiyaaba. li am solo moom mooy que ne jullit da nga war a dem nga jàngi alquranul karim ak xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax loolu si la sa texe nekk, si la sa ñàkk koo jàng sa texe di ci la nekk. ndax képp ku dee boo duggee bàmmeel ñaari mbir yooyu noonu moom lay laaj. mooy lan? téere yàlla bi noo defoo nag téere yàlla bi mi ngoog nan nga defoo nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yooyu moom mooy yi nga xamante ni moom moo lay jëriñ xam-xam yooyu noonu waaye toog di yuuxu di jàng benn téere doo ci am benn tiyaaba. xanaa lenn mu digle lu baax nga jëfee lu baax loolu noonu su ko defee nga am ci mbir moomu noonu tiyaaba waaye kantaa toog di yuuxu nii rek doo ci am tiyaaba. waaye wuuteeg alxuraanu karim alxuraan boo koy jàng da ngay am tiyaaba, soo koy déglu da ngay am tiyaaba, naka noonu soo koy jëfee da ngay am tiyaaba. kon loolu la jullit war a def mi ngoog dem leen ngeen jàng alxuraan ak sunna moo gën. barakallahu fikum.